Salam salam sama gaay, bienvenue sur Galsen Reaction. Sama gaay tay dama bëggoon ñu waxtaan ci clipu Deep bi def 1 million de vues ci 2 jours. Musiba. Sama gaay ndax jotut ñu gëna jox gëdd ci li Deep dundu gis ndax dafa melni ne ku soxoru rek mëna gis ne à chaque fois da fay gën di yëkëti niveau rap Galsen. Bo xolé lu nekk dégg nako ci clip bi nga xamantene mom la mujjé def. Ñu ci bëri ñu ngi doon wax naan jaarulu leen 10 millions. Am ñu né dafa bëri ay erreur, am ñu né dess na lu bëri. Pourtant, clip bobu mo mujjé ñew am 1 million de vues ci 2 jours. Vraiment niveau bobu kawé na. Ta yaakaaruma né dina yomb battre fi ci Sénégal. Té sax ci côté lyrics, manam côté parole, fofu sax lu nekk dégg nako. Am na ñu né limu daan bind rek la bindaat, dafa nekkat di répéter lim daan wax. Am ñu né limu bind yémut kenn. Ndax amul lenn lu ci yéme té bo xolé ci biir YouTube mën nga gis 10 chroniqueurs yo xamné dañuy jéma firi li nga xamantene mom la Deep dundu gis di wax ci woyam bi di musiba kenn du ci bokk ak sa morom limu wax ma japp ni nak boudé limu bind dafa simple torop wala limu daan bind rek la ñëwaat répété waat kon boudé dañuy firi limu wax ñun ñëpp dañoo wara mengo li ñi wax wala sax bu ñi am ay wuté wuté yi baña bëri kon nak da fay nurok né ñun dañuy critiquer pour critiquer rek té lolu vraiment doxul. Ta sax Deep dundu gis daf ñu upp experience trop ci walu rap ndax ñun déglu lañ ci am ak critiquer mom avant muy doon rappeur da lan déglu rap évoluer na jugé fofu xoslu ci rap jugé ci lool dem ba def bopam rappeur hors pair lool kenn mënu ko natable té sax dafa deful ben at wala ñaari at wala ñetti at ci rap kon mo ñu upp experience ci mbir mi yoy yeb nak signifieul ko né waruñu ko mëna critiquer. Mais dama setlu ne niñ koy defé ci côtéem dafa ëpp torop fi may jéxalé sama vidéo nak mom moy damay wax félicitations à Deep dundu gis ndax mérito nako kon ci ni lañuy daggé vidéo bi di leen wax ba benen yoon ñu wax ci leneen du yag inshallah.